الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu santee borom subhanahu wa taala di julli ak sëlmal ci ar rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di tatagal ci li nga xamante ne mooy fii di lycée Blaise Diagne di tolloog li nga xamante ne mooy 15 avril 2026 ci li nga xamante ne mooy conférence boo xamante ne dañuy faral di ko def chaque année. ñu xamee ñu ko ci li nga xamante ne mooy amicale des élèves musulmans du lycée Blaise Diagne. xam ne dañ fiy faral di def ay activités yoo xamante ne yu bëri la, lu ci mel ni luy dem ci li nga xamante ne mooy ay jàngale, ay dars yoo xamante ne dem ci wàllum tawxiid, luy dem ci wàllum fiqh ak luy dem ci wàllum alquran. beneen bi tamit mooy dañuy def li nga xamante ne mooy activité yoo xamante ne luy dem ci wàllum yaatal loolu la. lu ci mel ni objectif bu gën a mag ci li nga xamante ne mooy daawa bi mooy lan wasaare li nga xamante ne mooy jàngale alquran ak sunna ci li nga xamante ne mooy ci établissement yi. loolu mooy objectif bi nga xamante ne moo gën a rëy. nekkul nag ci lycée bi kese, waaye bëri na lycée yoo xamante ne teew nañ fi, lu ci mel ni lycée Kennedy, li ci mel ni Delafosse, li ci mel ni Lamine Gueye. kon lycée yi nga xamante ne ñoo fi teew bëri nañ fi. benn tamit ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di nuyu ci li nga xamante ne nuyu bu gën a sell, di leen wax ni bienvenue ci li nga xamante ne mooy ahlan wa sahlan bikum fii muhadaratina. thème bi nag day dem ci li nga xamante ne mooy le jeune musulman face aux tentations du monde moderne et à la perte des valeurs. ku koy taxawee mu nekk koo xamante ne ku ñu ràññee la ci li nga xamante ne mooy daawa fii ci Sénégal. di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla sàmm bu bari gën a yokk xam-xam bi, ba pare mu yàgg fii lool di ñu baaxee ci li nga xamante ne mooy xam-xamam. koy taxawee nag mu ngi tudd docteur Ahmad Khalil Lo hafizahullah wa raa. bu ngir bañ a guddal ndaxte jël nañ waxtu bu bëri, dañuy jox incha allah imam mu tàmbali li nga xamante ne mooy jotaay bi. yàlla borom subhanahu wa taala may ñu dégg ak toog. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo islam yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di am mbégte bu baax ci teew fii ci suñ biir ay mbokk jullit ngir waxtaane lenn ci suñ mbiru diine. loolu nekk loo xam ne diine da koo digle, da koo santaane bu jullit ñi di dajaloo di waxtaan ci seen mbiru diine di ci fàttalante. suñ borom moo digle fàttali te waxtaan moom benn mu nekk loo xam ne xamoo ko woon nga xam ko, nga jariñu ci xam-xam bu bees, wala mu nekk loo xam ne xamoon nga ko ñu fàttali la ko nga xam ko. kon loolu mooy njariñu fàttalante ci diine. jotaay yooyu nag ay jotaay la yoo xam ne yërmaane dafay wàcc, mu jotaayu zikr. bu ñu waxee majaalisu zikr, jotaayu zikr, jotaay yi amul bu ko ci jiitu. muy jotaay yoo xam ne dañuy jàngat masalay xam-xam yi di ko fàttalante. kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu jotaay bi boole ko ci jotaay yooyu, yi nga xam ne yërmaaneem dafay wàcc, malaaka yi dañ ko yiir, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaa'ika
wa dakarahu allahu fi man inda. kon yooyu ñu tudd ci jotaayu yi nga xam ne dañ fay jàngal téeram yàlla bi ak xam-xam ñu ñaan yàlla suñ boroom boole suñ jotaay bi ci jotaay yooyu. ñu war a waxtaane tey nag ñu ko mbokk mi tuddee muy ndaw jullit, ndaw li nga xam ne jullit la di dund ci jamono jii yan jafe-jafe yan gàllankoor moo nekk ci kanamam ci àdduna bu yees bi nga xam ne ci lañuy dund, nga xam ne mooy modernité, ca mu làmboo yu bari yoo xam ne mën naa yàqal nit ki diineem, mën naa yàqal nit ki lu bare bari ci yoonu mbaax, mën naa tax ba nit ki dog pour weneen yoon wurul yoonu mbaax. ak it naka lay fexe ba mucc ci jikko yi yàq yi nga xam ne tasaaroo, nga xam ne fa yàqu fa doomu aadama mën a àgg ci yàqu, maanaam naa wax ne jamono ji doomu aadama yegg na fa ci yàqute ci foo xam ne boo yeewoon ñi ñu jiitu wax leen ko duñ ko gëm, duñ gëm ne doomu aadama mën naa yegg ci yàqu ak ci bàyyi ma fi ñu yegg nii, nga xam ne dañoo dem ba wàcc ba ci suuf ba delluwaat ba bàyyi mii sax tane ñu am ñun tane ci doomu aadama yi, def ay pratique yoo xam ne ay jëf yoo xam ne bàyyi may ci boppam duñ ko def. doomu aadama mën naa yegg foofu ca mënees naa wax ne gis nañ ay pratiques yu bari yoo xam ne day firndeel loolu naka la ndaw ñi mucc mën a def ba mucc ci loolu mooy waxtaan ndaw li lu tax ñu wax ndaw mooy li ëpp solo te mooy période bi gën a gudd ci sa période dund te moo ci li ci ëpp solo tamit. ñëpp ndaw lañ soxla, ndaw lañ wut si ñu baax ñi wut lu baax ndaw yi lañ soxla, muy jigéen muy góor. ñi yàqaate tamit di woote ci yoonu mbon ñoom it ndaw yi lañ soxlawul mag ñi wala ñu màgget, waaye ndaw yi lañ soxla. muy nit ki bu demee ba majeur diggante 15 ans ba mënees naa wax ba 40 ans, loolu période ndaw shabab la, loolu jeunesse la. foofu la nit ki di mën a réaliser lu bari ci dundam, foofu lay jaare tamit perte lu bari ci dundam, raté dundam, foofu lay defaree vie, foofu la koy raté. mooy période boobu la yàlla tuddee période kàttan, te benn kàttan la ci diggante ñaari faiblesse ñoo ko ëmb. suñu borom di wax ne allahu alladi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwa summa jaala min baadi quwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yashaa wa huwa alimun qadir. suñu borom nee na yàlla moo leen bind ci faiblesse ngeen tàmbalee. doomu aadama buy judd feebar lool, dara du ko mën a defal boppam, dañ koy wëlbat ci lépp lu muy def rek dañ ko koy, lépp lu mu soxla rek dañ ko koy defal, mënul boppam dara. waaye muy màgg nànk dem ba mënal boppam, kattan ñëw bu kuwa, waaye kattan googu day jeex, faiblesse ñëwaat, demaat ba yeggaat ci melokaan bi meloon ci bi muy judd, nga xam ne it lu mu soxla dañ ko koy def, du mënati dara. loolu mooy wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay laa ya'lama min ba'di ilmin shay'an. am na ñoo xam ne dinañ leen delloo, danañ dund ba yegg foo xam ne daanaka du xamante dara. mooy ci la war a fexe bàyyi xel lu bare.
war a bañ a topp li ñuy tuddee dox ndaw yu bari dañ naan dañuy dox su ndaw léegi sa ndaw boobu boo ko doxee bu jeexee lan moo ci topp màgget. kon kañ ngay baax bu fekkente ne dangaa jàpp ne yow sa période bi nga nekkee jeune danga ko war a dox ànd ak jamono lu jamono laaj rek yow nga def ko. kon yow kañ ngay baax kañ ngay tegu ci yoon bu fekkee jàng la kañ ngay jàng xam-xam bu dee jàngoo ko ci waxtu ndaw su fekkee xam-xam l'islam la wala yaru ci teggini l'islam yi defoo ko nekkul ci yow bi nga nekkee ndaw kañ nga koy am ci waxtu ndaw rek nga ko mën a moom nga ko mën a def. kon période la boo xam ne bu am solo la waaye bu danger la tamit mu sànku ci lu yomb la wàcc ci yoon tamit lu yomb la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ajiba rabbuna min shaabin laysat lahu sabwa nee na suñu borom day yéemu ci jeune boo xam ne jéngut jàddut am dara fëkk ko nee na suñu borom ci boppam day yéemu ci jeune bu mel noonu ndax jafe bu mu jafe mais jamono lu mu ñëw mu gën a yées jamono ji ko jiitu jamono ju njëkk ja jafe woon na waaye jamono ji nag la gën a jafe laa yati zamaanun illa walladi ba'dahu sharrun minhu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne benn jamono du ñëw lu dul ne jamono ji nga xam ne moo cay topp mooy ñëw ci ginnaaw moo koy gën a yées moo koy gën a yées kon àdduna day gën a yées rek di dem kon kuy dund ci jamono joo xam ne jamono ju bëri ay tentation la jamono ju yàqu la kooku war naa bàyyi xel bu baax a baax war naa jéem a xool fan lay teg tànkam. kon loolu mooy jubluwaay waxtaan bi mooy ku ne xam ne tentation yi am ni ma ko xamee noonu ngeen ko xamee mën naa am sax am na ñu nekk ci yéen ñoo ma gën a xam yu bari ci yi xew yi mbir yi nga xam ne mën naa yàqal jeune bi kon du càggante ne jotaay bi pour wax nangam am na nangam am na déedéet waaye yooyu tentation yooyu naka lañ ciy mucc naka la ñuy fexe ba loolu duñu freiné ci yoon yi nga xam ne moom lañ jëm muy bëgg a jaar ci as-siraatal mustaqim bëgg a muccal suñu àdduna muccal suñu alaaxira parce que loolu mooy objectif bi tax ñu indi la ci àdduna ñëwoo fi rek nekk fi noonu comme bàyyi bi ni ñu fi nekkee déedéet afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasa wa annakum ilaynaa laa turja'uun suñu borom nee na ndax da ngeen a jàpp ne dama leen a bind rek bàyyi leen noonu santuma leen dara terewuma leen dara déedéet waaye dama leen a bind ngeen def fi pour ngeen def benn passage rek ci àdduna ñun ay passage lañ ci àdduna dañuy jaar jàll mais passage boobu nag dafa am lu la ci sant lu la ci digal loo xam ne da koo war a matal mission boo xam ne da ko war a accomplir ci passage boobu nga ngay jaar ci àdduna loolu nag nit ki dafa war a nekk ci xelam da ko war a bàyyi xel suñ borom yónni ay yonent ngir ñu xamal ñu jàngal war ñu yoon waaye nag mu boolee ñu ak noon bu doy waar noon bu boo xam ne ku sawar la noon bu sawar boo xam ne ku bëri pexe la ku mën a teg ay stratégie te yàkkamtuwut muy seytaan boole ñu tamit noonu boo xam ne ci suñu biir la nekk muy suñu nafs suñu bakkan yooyu yëpp suñu borom digal ñu nañ xeex ak moom ñu xeex ak wala war a xeex ak suñu bakkan xeex ak seytaan ba mën a mucc nag bu delloo ci moom nekk ñoo xam ne am nañ ngërëmoo ndax loolu la ñu sant wala tamutunna illa wa antum muslimun dañu sant naa mooy bu leen faatu mukk lu dul ngeen nekk ay dëgg jullit kon mooy wane ne kon mbir mi yombut man ngaa nekk ci yoon jékki-jékki wàccaat ñaata nit ñoo nekk ci yoon baax lool jaar ci yoonu jub jékki-jékki dal di
jaar ci weneen yoon dévier jàdd. moo tax boo nekkee ci kaw yoon bul caagante ne tamit bul naagu jàpp ne jeex na yow baax nga mënatoo sànq wala kenn mënu laa yàq wala kenn mënu laa changé day gis ku naan kuy wax loolu man moom kenn mënatuma changé mën naa ànd ak ñu ma neex mën naa am ay fréquentation yu ma neex parce que mature naa dama am maturité kenn mënu maa soppi déedéet. lu tax suñu borom subhanahu wa taala dugal ñaanu ihdina siraatal mustaqim ci biir Faatiha nga xam ne saa boo julli da nga koy jàng rakk bu nekk da nga koy jàng ihdina siraatal mustaqim loolu dañ ca war a xalaat ñaan boobu ñaan yi bëri na mais ñaan boobu la dugal ci Faatiha nga xam ne da nga koy wax saa su nekk yàlla ñu gindi teg ñu ci siraatal mustaqim ci yoon bu jub bi te pourtant mën naa am yow mi koy wax yaa ngi ci siraatal mustaqim wala yaa ngi góorgóorlu waaye dañ cee jublu ngir yàlla saxal la ci ay sabbitna ala siraatal mustaqim yàlla ñu ci saxal gindi nga ñu teg ñu siraatal mustaqim waaye yàlla nga ñu ci saxal ba kan muy faatu parce que mujj gi moo am solo mujj mbir mi ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci benn xadis inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaar حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها kenn ci yéen dina jëfi waa safara dundum gi yëpp mu passé ko ci ay jaaxaar ba digganteem ak safara lu toll ne ziraa moo ci des tuuti moo des mu génn àdduna dugg safara waaye fayasbiqu alayhi alkitab suñ borom subhanahu wa taala dogal ci moom soppi xolam mu commencé jëf-jëfi waa aljana faatu suñ borom dugal ko aljana waaye tamit safaan bi noonu contraire wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha kenn ci yéen it dina jëfi waa aljana nekk ci yoon bu baax nekk ci njub nekk ci mbaax ba dara desul ci digganteem ak aljanna lu dul ziraa maanaam lu dul lu néew nee na fa yasbiqu alayhi alkitab suñu borom bi nga xam ne mooy borom xol yi soppi xolam wëlbati xolam mu commencé jëfi waa safara faatu suñu borom tàmbal ko safara an ci yàlla musa kon mooy mbir yi kon kenn ci naaw kenn wax ne man weesu naa yenn yi yooyu nag nga xam ne ay jafe-jafe ay gàllankoor yuy te jeune bi nekk ci yoonu jub ñaari xaaj rek la ñaari gàllankoor rek la bi ci njëkk mooy ash-shahawaat bi ci njëkk mooy ash-shubuhaat ash-shahawaat wa shubuhaat ash-shahawaat mooy bànneexi bakkan yi mbir yi nga xam ne bakkan da koo bëgg lu muy fexee ba mucc ci tentation yi nga xam ne ci wàllu bakkan la te mu bari lool ci jamono ji la tentation yooyu bëri na bokk na ci mbirum jigéen bu dee ci góor mbirum tentation bi nga xam ne moo gën a mag ci moom mooy fitna bi gën a garaaw ci moom mooy fitnay jigéen waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko xamal maa taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa wax ak saxaaba yi ne leen bàyyiwuma sama ginnaaw fitna bu gën a garaaw bu gën a mën a lor góor ñi ci fitnay jigéen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay solution ci nit ki ni muy def ba mucc ci mu wax ne yaa ma'shara shabab yéen jeunes yi nga xam shabab la wax jeunes yi parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne fitna boobu ñoom lay gën a mën a atteindre mu ne leen képp koo xam ne mën naa wut soxna na ko def man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj boobu ba mu koy wax yàgg na parce que xam na fitna boobu nu mu toll ci nit nekk na ci ay histoire ay jaamukatu yàlla yu mag yoo xam ne jigéen ma fexe na ba sànq leen ñu
bàyyi jaamu yàlla yaag yépp. kon mooy wane na kon fitna la boo xam ne du caa génte ni fitna bànneex kese la mais mën naa yóbbee nit sax mu weddi, mën naa yóbbee nit sax mu bàyyi ay conviction ak ay gëmoo, nekkul lu woyof. moo tax mu ne man istataa minkum ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. mooy tax nga gën a mën a sàmm sa gis, mooy tax nga gën a mën a sàmm sa bopp. ne ku ko mënul fa alayhi bis sawm, ku mënul wut soxna mooy matewu ko wala am yeneen ak yeneen yoo xam ne ay gàllankoor, nee na woor fa innahu lahu wija. loolu da koy sàmm, day tax mu mën a fekk boppam. kon loolu saafara la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci guddi boobu. ak bañ lépp loo xam ne luy mën a indi fitna la nga koy jege. fitna buñ ko waxee ne mi ngi nii waroo koo jege, waroo wax ne déedéet man kenn mënu maa fitnaal. ku ko wax yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci musiba ak koo mën a doon. moo xam jaamu ko loo sori ci wàllu jaamu yàlla, wàllu yàlla bu wax ne kenn mënu maa fitnaal ba tax ngay dem ci bërëb yi ñu lay fitnaale, wala boog ngay dugg ci loo xam ne buntu fitna xaj na ci nga essayé lool. déedéet, parce que suñ borom subhanahu wa taala doo moo mën a sàmm nit ki, moom mooy aar, moo lay sàmm, moo lay musal. nit ki yenn saa yi mu jàdd tarxiis ñëwaat teguwaat ci yoon. kenn du wax ne nit du def bàkkaar wala du juum, déedéet. doomu aadama matut, waaye dafa war a bàyyi xel ne saa bu juumee dafa war a dellu si waat. suñ borom ba muy lim ñu ragal yàlla yi waxul ne duñ def bàkkaar, waaye dafa wax ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. ñi ragal yàlla suñ borom dene buñ defee bàkkaar, faaxisha mooy bàkkaar bu mag ñombee. kon nit ki mën naa ragal yàlla ba noppi yenn saa yi mu tàbbi ci bàkkaar. aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp. li leen différencier ak ñeneen ñi nga xam ne ragaluñ yàlla mooy zakarullah, dañuy fàttaliku yàlla, dañuy kaaw fàttaliku yàlla. fastaghfaru li dunubihim, ñu jéggalu tuub seen bàkkaar. wa man yaghfiru dunuba illa allah. ca walam yusirru ala ma faalu, du ñu continuer insister continuer ci li ñu doon def te fekk xam nañ ko. walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. kon loolu fitna la boo xam ne fitna bu mag la. ni mu nekkee fitna ci góor ñi noonu la nekkee fitna ci jigéen ñi. bokk na ci ba tey fitna jamono yi mooy fitna yi bëgg alal. mooy bëgg, ni ñu koy waxee dama bëgg a tekki, réussir. nga xam ne fi ñu tënk réussite ak tekki mooy alal am. nga xam ne moom jàpp na ne moom faw rek dafa war a yor, wërta ñàkk. léegi bëgg alal goog yi mën na laa dugal ci ay tooxi doon, mën na laa dugal ci ay musiba yu bari ba ngay fëgg moyen bu nekk bu dagan ak bu dagan ngir mën a am alal. soo xoolee léegi xew bëgg wut alal bu yomb dem na ba nit ñi léegi nu mu gën a yombee rek dañuy fëgg buntu yoon. boo xoolee carte gi léegi ni mu bari naar ñu bari xam nañ, nga xam ne nit ki day toog ci biir këram, biir néegam di carte. baayam bi si xam dara, yaayam bi si xam dara, kenn bi si xam dara, muy carte. loolu mooy bëgg gaaw am alal te doo sonn. te alal yooyu du barke, ndax yaa ngi def loo xam ne dañ koo tere. lépp loo xam ne suñu borom daf koo tere boo ko defee am ci alal jooju yàlla du ko barkeel. comme ni mu wax ci riba ne yamhaqullahu riba, naka noonu bépp alal bu lewul yàlla day rocc ci barke bi. doo ko jariñoo bi tax ñuy wax jariñoo alal dëgg-dëgg. moo tax ñi ci nekk dañu sonn, dañuy dem ba am addiction ci loolu, dañuy dem ba dootuñ ko mën a bàyyi, nekk ci rek. man ngaa xëy gañee léegi ay millions jékki-jékki xëy su boobu pertuwaat lépp, ñàkk lépp. ndax système boobu ni ñu ko tëralee ñi nga xam ne ñoo ko teg ñoom duñ perte mukk. ñoom
fexe nañ ba tegee ko moo xam ne duñ perte mukk yow yaa yaakaar ne yaa ngi leen di rey gis ko naan jàpp naa naar bi waaye na nga xaar bis mu jàpp la yow na nga xaar bis mu jàpp la kon loolu ci yi xew la bokk yi nga xam ne ñu baree bari ci jeunes yi ñu ngi ciy dugg ca duñ ko bàyyi xel ca xamuñ ne day sànq daf leen di sànq daf leen di ruiner bokk na ci ba tey ndax dañuy résumé rek ndax temps bi bariwul bokk na ci bëgg fës bëgg siiw loolu tamit dañ dal ñu baree bari ci jeunes yi rawatina jamono ji nga xam ne jamono yi réseaux sociaux ak génn feeñ ci internet bi ku nekk day bëgg a dëggal boppam waaye ne moom existe na nga xam ne nit ki mën naa xam tuuti rek ñaari xadis ñett commencé génn taal live di wax ku am laaj dañ koy gis koo xam ne maanaam jàngagut ay téeram ba mokk lu baree bari mokkalu ko war a dem jàngi toog nekk ci TikTok bi naan ku am laaj na ko posé ay question nga xam ne dañuy bëgg ay vues yu bari bëgg ñu ne moom chaîne am bi yéeg na compte TikTok am bi ñi koy suivre bari na su ko defee mu nekk star mu romb ñu naan diwa nga dem loolu amul benn njëriñ loolu da lay lor te lépp loo fa wax loo xam ne tegoo ko ci xam-xam suñu borom dana la ko laaj ëllëg kon bëgg siiw boobu ñu baree bari mën na leen a yóbbee sax ba ñu def lu bari loo xam ne mën naa yàq seen diine ndax daf leen di jaral lu nekk loolu lu jaral moytandiku la suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha yuhibbu al abda taqiya al ghaniya al xafi nee na yàlla dafa bëgg jàmm bi làqatu jàmm bu làqu lu mu lay wàññi yàlla xam na la lu mu lay wàññi bu la nit la xamul boo siiwul dara du la wàññi dara te da nga dund normal da nga dund mais teel a bëgg fés ak teel a bëgg siiw loolu mën na laa yàqal lu bare kon siiw moom boo ko neexee def rek suñu borom bu la bëggee siiwal dina la siiwal waaye wolof nee na siiw du jàmmi borom ñu am na siiw yoo xam ne coono dong da lay indi kon loolu lu jaral moytandiku la di moytandiku bëgg a fés bëgg a siiw ak di exposer sa bopp ci réseau yi fenn fu nekk nga wane fa sa bopp lenn lu xew rek actualité bu xew rek nga jàpp ne yow dañ ca war a am xalaat fekk ay borom xam-xam ñu ngi fi ñu am xalaat ay mag ñu ngi fi mais yow da nga jàpp ne yow lu xew rek war nga ci am sa xalaat waaw sama xalaat ci mbir sàngam mooy nangam ak nangam ci fekk ay masala yu rëy lay doon yoo xam ne Umar ibn Xattaab ci jamono bu masala yooyu ñëwoon masaan ñëw ci moom day dajale waa Badar lay dajale laaj leen xalaat diisoog ñoom masala yooyu yu mel noonu mooy am nga gis ku ndaw xale bu ndaw génn di ci wax xalaatam loolu lu doy war la mbokk yi lu garaaw la nekkul lu woyof xam-xam dañ kaa war a ragal waruñ koo ñeme ñun dañoo ñeme xam-xam maanaam dañuy jékki-jékki di wax loolu mooy wane gàttu xam-xam mais xam-xam nit ki lu ci gën a sori da koy ragal loolu boo liiree histoire salafu saalih da nga ko gis ni ñu ragale woon wax ci xam-xam di ubbee ci diine dañ ko ragaloon al imam Malik misaal la ci ragal gum ragaloon fatwa wax ci diine wax ne lii la yàlla wax wala lii la yonente bi wax déedéet kon waxuñu bul laaye biir say mbokk bul jàngale waaye na nga xam bu baax a baax li ngay wax nga xam nga wax li nga xam yam ci loolu mais ubbi ay buddi question ko am laaj loolu dafa nekk loo xam ne lu grave loolu borom xam-xam yi sax ñi ko ciy def ñu néew la waxuma laa koo xam ne yeggut fenn ci xam-xam bokk na ci ba tey
ragal wuute maanaam ragal wuuteeg nit ñi mais am na ñoo xam ne lu nit ñi nekk rek dañ ciy bëgg a nekk maanaam dañuy ragal ñu ne kii bokkut ak nit ñi dañuy am complexe boobu loolu mën naa tax ba nga bàyyi lu bari ci diine ndax lan yow fi nga nekk environnement bi nga nekk xamuñu li jigéen buy muuru nekk ci environnement boo xam duñ muuru wala ni muy muuroo ñeneen ñi duñ muuroo noonu wax ji nit ñi di wax mu koy bàyyi xel ba tax muy wàññi wala muy woyofal yenn yi loolu dara warul ko jaral sa diine waroo cee masla wala di am ko ci sédd am ko ci bàyyi xel kii day wax lii wala kii damay gisee lii wala nit ñi dañ may xoolee lii wala société bi nii nañ may xoolee loolu déedéet soo xamee ne lii nga nekk mooy dëgg mu leer sa bopp nga am ci ay tegtal yu wóor ci alquran ak sunna loolu nekk ci même bu dee yow kese suñ boroom tuddee na yonente yàlla ibrahim ne moom rek umma la inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa ñu ne aljamaa maa waafaqa alxaq bu ne ahlu sunna wal jamaa yenn borom xam-xam ne aljamaa mbooloo mooy lu ànd ak dëgg donte yow kenn nga donc bul waru bum la jaaxal bariwaayu ñi nekk ci leneen seenu bariwaay seeni wax déedéet loolu bum la jaaxal bum la tax nga bàyyi dara ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala rëddal ba doo appliqué diine ji nga xam ne mooy diine ju wér kon yii ay mbir la yoo xam ne bu ko nit ku bàyyiwul xel ay bànneex yoo xam ne yu nekk ci bakkan la bu ko nit ku bàyyiwul xel mën na koo sànq bokk na ci li ko ci dimbale nag dëgg ngir mu mucc ci yu mel nii mooy mu tànn ñi muy àndal ñi muy fréquenté mooy tamit ku àndandoo yu bon loolu bokk na ci li muy yàq kenn xamul lu mu toll ca yàq gi mu lay yàq yow doo ko bàyyi xel yow doo yëg jamono bi ngay soppeeku doo ko yëg na yow soppeeku nga da ngay jékki-jékki rek nga yëg na yow sa iman mi ngi wàcc batterie bi nga chargé woon muy faible muy commencé faible te fekk li ko waral mooy ñi ngay àndal ñi ngay toogal nga xam ne ñoom daraay diine ñoru leen duñ waxtaan ci diine duñ waxtaan ci xam-xam ngay ànd ak ñoom suba ngoon loola faw dana am def ci yow day jeexantal ci yow te bokk na ci àndandoo yu bon yi jamono ji nekkatul ay nit dong nit ki mën naa toog ci biir néegam ci biir këram di ànd ak ñu di fréquenté ñu bon mooy téléphone bi lii këf jëmm ju doy waar man ngaa toog sa biir néeg ne ànduma kenn oom ay xarit fekk yaa ngi ci TikTok ñi ngay suivre ñan ngay suivre war nga koo xam ñan ngay déglu ñooñu tamit loolu li muy yàq kenn xamul lu mu toll bokk na ci li muy yàq sax li ëpp ci li muy yàq mooy même boo bonut même boo soppeeku di def ay ñaawteef wala di def ay bàkkaar da ngay mujj bàkkaar yooyu ñooñu di def day woyof ci yow te loolu lu dangereux mooy dem ba bàkkaar nekkatul lu garaaw ci yow mën ngaa gis kuy def bàkkaar nii léegi du la affecté du def ci sa xol benn naqaru doo ko naqaru ci sa xol te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy ad'aful iman bi gën a daf bi gën a faible mooy nga gis lu ñaaw nga naqaru ko ci sa xol léegi yow boo demee ba bàkkaar yi dootoo ko naqaroo ci sa xol maanaam bàkkaar du la metteeti loolu mooy yow sa iman wàcc na bu baax a baax a baax te loolu àndandoo yu ñaaw da koy waral saa nga gis nit ki soppeeku am changement boo xam ne li ko waral mooy li muy suivre site yu muy dugg ñi muy suivre ci réseaux sociaux yi loolu day dem ba am beneen personnalité bu mu nekk boo xam ne nekku ko woon yor yeneeni xalaat yoo xam ne dana ko yàqal ci yoon wi nga xam ne ci la bëgg a jaar te dana ko gàllankoor moo tax léegi nga gis ñuy roy ay aada ak ay mbir yoo xam ne xamuñu ko woon ci suñu société nga gis mu commencé am fan lañ ko jëlee ci réseaux sociaux yi rek parce que àdduna bi léegi dafa xëttaloo benn
benn néeg la dafa mel ne benn néeg la da ngay xam li xew Amérique xam li xew France xam li xew feneen xam li xew feneen fekk fi nga toog ngay gis ay aada yu doy waar yoo xam ne ci ni ñuy dundee société bi ñuy dund suñu aada yi sax xamuñu ko lool. da nga gis léegi jigéen ñi par exemple léegi di nga xam ne dañuy bu njëkk ba jigéen bu masaan toll diggante day nëbbatu day làqatu yenn saa yi sax dañuy sol ay yére yu rëy ngir bañ ñu seetlu ko da ngay gis léegi dañuy photo ñu koy tuddee sax lool xaw ma show waaw di def shooting xoolal loolu aada ju doy waar jooju fan lañ ko jëlee loolu fu dul ci réseau yi rek toppandoo donc mooñ ci dugal léegi gis ñoo xam ne ñuy muuru lañ di ci bokk nit ki di muy tolloo diggante di photo ak di ko wane mu nekk loo xam ne léegi lu rafet la dañ ko ñu bari rafetlu nañ nga gis ñoo xam ne avant ñuy def mariage avant ñuy xutba ci jàkka ji nga xam ne officiel la guñ nekkuguñ ay borom kër ak soxna ñuy def ay photo di ànd di lëngoo di jàppante def ay photo ba pare di ko publier wane ko mu nekk loo xam ne ñëpp ku nekk di commentaire rafet na maanaam yow mi nga xam ne sax xam nga ni baaxul day mbir mi day bari ba nga xam ne yow dootoo ko ñaawloo sax da ngay jàpp ne ni lu normal kon yooyu yem moo ñu ko yóbbee du ci bari ay toppandoo la ak di jële feneen bàyyi li nga xam ne si ni moom la ñu islam sant ci danger bi ci gën a nekk na mooy li ma wax mooy da ngay dem ba yooyu dootul garaaw ci yow. ñaareelu xaaj bi mooy ay lënt-lënt nag fekk ay jafe-jafe yoo xam ne ay lënt-lënt la ay xalaat la muy kuy dund ci jamono ji boo deful attention boo bàyyiwul xel ay xalaat mën na laa dugg yu doy waar yoo xam ne bokkul ci lislaam yu dugal la ci lislaam yoo xam ne ñi ngi koy tasaare fu nekk rawatina ci réseaux sociaux yi ku nekk ngay dégg mooy wax ju nekk da nga ko dégg bu fekkee ñëpp ngay déglu kooku yow na nga xam ne yaa ngi ci danger bu rëy a rëy ndax kenn ku nekk daa am ñu war a déglu ak ñoo xam ne waru leen déglu surtout nga nekk ndaw di jàng yëggu ko fenn ci xam-xam waroo déglu ñëpp du ko taal laay rek nga déglu ko wala ko wax rek nga ne xaaral ma déglu kii lu wax booy jeexitalu ci xalaat yooyu sax doo ko yëg booy jeexitalu ci xalaat yooyu doo ko yëg am na ñoo xam ne xel la ñuy demee xel nga xam ne lépp xel moo koy saafara xalaat yooyu dem ba jural leen ñu génn ci diine ji génn ci diine ji dafa xew maanaam dafa am zahira la phénomène la ñoo xam ne dañuy jékki-jékki bàyyi diine ji complètement ndax lan ay xalaat yu bari dikkal na leen ñuy déglu ay nit ba jeexee talu ci loolu muy ilhaad wala gëm ne diine yi benn la am na ñu véhiculer xalaat boobu yi ne diine yëpp benn lépp ci yàlla la jóge suñ mbokk yi nangam déedéet nga xam ne nit ki nga xam ne moom mooy taxaw ne l'islam mooy diine dëgg sax day jàpp ne kooku extrémiste la ku tar la te fekk li muy wax moo nekk ci alquran karim mais yenn saa yi sax fenn fi doo ko ñemee wax fenn ndax rek mbooloo mu bari mi nga xam ne ñoo jàpp ne ñi suñu bokk la nga xam ne ñooñu buñ xewlee dara sax jullit ñi ñoo ci gën a sawar di ci wax di ci kii te fekk loolu du diine l'islam la faaw nga gëm yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna alladina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattaxidu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan suñu borom nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a tàqale yàlla ak ko yonente ne gëm nañ yàlla waaye gëmuñ yonente bi bëgg a wut foofu aw yoon nekk foofu déedéet suñu borom ne loolu mënta nekk ñooñu ñooy yéefari dëgg suñu borom ñaata yoon la tudd ñu bokk ci diine yooyu wax ne ay yéefar lañ laqad kafara alladina qaalu inna allah huwa almasihu ibnu maryam kon loolu nit ki da ko war a gëm
boo ko gëmut weddi nga alquranu karim. bokk na ci xalaat yooyu ba tey mooy xalaatu gëm alquran kese ne ñoom ci alquran kese la ñuy delloo. léegi loolu tamit mi ngi commencé tas rawatina ci ñi woowee seen bopp ay intellectuel nga xam ne moom da naan waaw kii moom ay preuve lay indi waa ji ay preuve lay indi day wax aaya ne dellu leen ci. loolu ku bàyyiwul xel ca defoo attention mën nga jël loolu gëm ko ndax lan li muy wax day xaw nuru dëppoo xel, day xaw nuru lu xel nangu ndax day wax ba pare indi aaya en tant que jullit suñ ko indi la aaya ah kon danaan kon kii indi na aaya li mu wax kon wax dëgg yàlla lu yaru maanaam waaye la nga war a xool mooy ndax aaya ba mu wax ak moom li mu ko firee ndax benn la. moo tax jullit dafa war a am delluwaay bu leer nañ wéeruwaay bu dëgër. sa wéeruwaay bu dëgëru ku ñëw mën na laa fëkk ku ñëw mën na laa fëkk mën na laa yóbbu mën na laa yóbbaale nga dem mais sa wéeruwaay bu dëgëree nga xam ne yow li ngay topp mooy alkitab wa sunna bi fahmi salafu saalih. kon lépp lu la indi lu mënti doon da nga koy delloo ci salafu saalih yooyu muy saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te suñ borom subhanahu wa taala tagg leen ne gërëm na leen. kii ñëw ne alquran dong ci lay dellu moom mooy li wér indi ay aayam teg da nga naan ko waaw léegi saxaaba yi àndoon ak yonente bi ñoom ci lan la nekkoon ndax ci alquran kese la nekkoon mënta génne benn saxaaba boo xam ne wax na ne alquran dong lay jël bàyyi fi sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. kon saxaaba yooyu mënuñoo nekk ci loo xam ne nekkul dëgg ndax bu nekkoon ci lu dëgg yàlla du leen tagg ci biir alquran suñu borom subhanahu wa taala tagg na fa saxaaba yi ne ñu baax lañ yàlla gërëm na leen was-saabiquuna al-awwaluuna mina al-muhaajiriina wal ansaar. kon mooy wane ne kon yoon wi nekk mooy yoonu njub képp ku wuteeg ñoom sànku nga. moo tax xawaari yi njëkk a sànku ci yoonu lislaam ba lislaam amee ñi njëkk a beddeeku ber seen yoonu bopp. Abdullah ibn Abbas bi mu demee di débat ak ñoom ngir indiwaat leen ci yoonu saxaaba yi daf leen wax ne leen ci saxaaba yi laa jógee te amul kenn ci saxaaba yi koo xam ne ci yéen la bokk amul kenn ku bokk ci yéen loolu la tegtaloo mooy wane ne kon ñoom ñooy nattukaay bi ñooy misaan bi ñooy nattukaay dëgg foofu la ñuy nattee dëgg. kon xalaat yooyu nit ki dafa war a bàyyi xel yan lay déglu ak lan lay jël balaa muy jeexantalu ci xalaat yu mel noonu. naka noonu xalaat féminisme bari na rawatina bu xew-xew amee ñu xoqatal benn ab jigéen ñu def dara jigéen fa la ñuy profité nag waaw mi ngi nii li ñu waxoon a ngi nii l'islam bëgg cee prof ndolluwaale ci foofu di jam l'islam di attaqué l'islam di indi nit ñi ay lënt-lënt nga xam ne dem na ba yenn jigéen yi nga xam ne dañuy dund sunna dañuy jéem a góorgóorlu dañuy commencé jeexantalu ci xalaat yooyu buñ koy wax duñ ko tey sax te l'islam jàngale na lépp ci diggante góor ak jigéen relation bi ñu am du noonoo du rivalité déedéet kenn ku nekk dafa am mission bu la sas ci kaw suuf boo xam ne moom nga war a doxal. góor bu doxalul mission normal loolu warta tey jigéen doxal mission jigéen bu doxalul mission normal warta tey góor gi tamit bu doxal mission bi ñu ko sant. kenn ku nekk dafa am lu la yàlla sant nga war caa nekk ba keroog ngay dajeeg moom am ngërëmam. keneen ka ca des bu doxalul lañ ko sant kooku moom la bàkkaaram la diggante ak sa borom waaye yow doo changer doo soppiku déedéet doo soppiku ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala sant. kon woote googu yu bari di woote ci lu jëm ci wàllu féminisme bëgg a wax ne ak di ci jaare ci xeex l'islam mel ne l'islam dafa joxul jigéen ay àqam ak gëddëm loolu lu jar a bàyyi xel la bu leen ñooñu yóbbaale ci seeni gëm-gëm ak seeni idéologie yoo xam ne yàq moo leen tax a jóg ak génne nit ki ci ubudiya jaamu gi mu war a jaamu borom dëgg ak nangul gi mu war a nangul borom ñu dugal ci boppam ay xalaat naan ko da ngay xalaat utiliser sa xel lan moo tax góor ñaar jigéen benn utiliser sa xel
di la jaaree foofu te pourtant diine kenn coqati ay benn masala kenn coqati fenn ñoom nag noonu la ñuy def dañoo dajale masala yu bëri yoo xam ne xañ na foofu xaw naa favorable ci góor ñu indi yooyu daal koy jóoral jigéen ji nag tegal ko suñ ko tegalee nag ba pare lañ ko ciy tegal mooy yaa ngi kon gis nga l'islam dalaa delloo ginnaaw l'islam nee na góor mooy kilifa yow amoo baat l'islam nee na nangam góor moo war a def lii moo war a def laa te pourtant ci beneen côté bi soo ñëwoon ci beneen côté bi nga gis ne l'islam am na yu teg góor yu metti yoo xam ne teg ko jigéen ko woyofalal jigéen kon kenn ku nekk dafa am lu la suñu borom subhanahu wa taala dégg li rijaali nasibu mimma iktasabu wa lin nisaai nasibu mimma iktasabu mu am côté yoo xam ne ñoo ci tolloo man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba jaamu yàlla jëf-jëf ju baax gën a ragal yàlla loolu góor mën na ci raw jigéen mën na ci raw góor waaye nag mu am yoo xam ne nag suñ borom da koo cëralee góor ndax ci nim ko bindee la ci nim leen bindee la wuutele jigéen ak góor wuutewuñ kese ci wàllu physique mais ci wàllu ni ñuy xalaatee yépp dafa wuute kenn ku nekk nag ci kaw nim la bindee moom mi nga xam ne moom bindee fi moo bind nit moo gën a xam nit mi ngi mel ne ki defaroon képp ku defar ab jumtukaay ab téléphone wala dara day bind am kayit bu mu koy booleel boo xam ne def naa la nii lañ ciy def nii lañ ci war a def warta laal ndox warta def lii warta def lii pourtant loolu da nga koy gëm da nga koy téye su keneen ñëwee wax leneen doo ko jël ndax da nga naan kii moo la gën a xam kii moo bind moo defar téléphone bi wala moo defar nang suñu borom nag moo créé doomu aadama moo gën a xam doomu aadama moo tax kenn ku nekk mu am yoon wu mu la xàllal jigéen yoonam xàllal góor yoonam mu nekk loo xam dañuy mottalante góor mënta dem bàyyi jigéen mënta dem bàyyi góor kenn mënta wax ne man soxlaatuma kenn moo tax wax jooju ñuy véhicule góor du projet loolu wax ju am leneen luñ ci jublu kon yooyu yëpp jullit bu jigéen bi war naa bàyyi xel loolu jéem a di référé wu ci l'islam ci diineem yenn pratique yi nga xam ne jullit ñi dañ koy pratique yenn góor ñi dañ koy pratique muy pratique yoo xam ne ñoomte la loolu warut a tax muy dellu di attaquer l'islam wala di jéem sikki sàkka ci diineem ci ndax borom diine ji bi suñu borom subhanahu wa taala lim ko cëralee moom xam na lu tax loolu dafa équilibré mbir yi boo gisee jihaad dem ci xare ñu rey la waroon ko jigéen bu jihaad amoon mu toll ni bu tolloon ci jihaad góor ñi ñooy dem ñoom la ñuy rey ñoom la ñuy jam jigéen gi day toog ci kër gi ndax féminisme bi ñi ngi wax loolu ñi ngi wax ci loolu est-ce que danañ wax ne lan moo tax loolu déedéet kon ñun dañoo war a dem jihaad yi dañoo war a boole ci ñi ñuy rey ñu dem xeex moo tax da ngay gis ñu bari ci ñoom bu mbir mi bu leen arrangé rek ñu daal ne nangam góor la mbiru góor la fekkente ne nag ci seen njariñ la ñëw nag ñu daal ne ay jigéen lañ mayal jigéen gi mayal nangam kon am na ci ñoo xam ne xam nañ ni tolloo mënta nekk maanu moo am suñu borom dafa maanu kenn ku nekk mu jox la àqam waaye tollee la wut nee na walaysa zakaru kal unsa góor bokkut ak jigéen kenn ku nekk suñu borom subhanahu wa taala xam na nga jaadu ci yow xam na nga dëppoog sa mbindin mu dogal ci yow loolu kenn ku nekk nag war a ragal yàlla ci li ko yàlla sant mu matal ko kenn ku nekk war a ragal yàlla muy góor muy jigéen ci li ko yàlla sant mu matal ko loolu moo tax mission mooy tax mission bi nga xam ne moom la yàlla bëgg ci kaw suuf mission boobu mën a mat muy góor ak jigéen ñaar ñëpp ñoo ciy liggéey fi ñuy mujjee kon mel ne waxtu yi mi ngi avancé mi ñuy xoj mooy jeunes yi comme ni ma ko waxee woon léegi war nañ bàyyi xel li ñuy tuddee fougue de jeunesse war nañ koo bàyyi xel ndax loolu lor nañu bare ñu alxamaas zaid jéem a jàng xam-xam ndaw day jàng bu tollee ci jàng day jàng xam-xam
jàng ko njàngin mu wér te bañ a yàkkamti résultat yi te bu mu ko jàng ngir ne dafa bëgg a feeñ wala dafa bëgg a débat dafa bëgg a werante déedéet nu ko jàng ngir yàlla xam ne xam-xam jaamu yàlla xam-xam bi ñuy jàng jaamu yàlla yenn borom xam-xam yi wax nañu sax di jàng xam-xam comme jotaay yi ñuy toog di jàngalante suñu diine moo gën sax julli naafila kon jaamu yàlla la comme ni ma ko waxee léegi gaaw a wax ñu moytani ko ndax jeune ni ko yàlla bindee deretam day tàng mën naa wax ba wax lu ëpp am na ñu bari ñoo xam ne indi nañ seen bopp ay jafe-jafe te li ko waral mooy seen làmmiñ wax maam dara day xew duñ xam nu mu demee ñu génn wax tudd ay tur wax ñu porte leen plainte wala ñu indi leen ay jafe-jafe te fekk mënoon naa ñàkk mënoon na ñoo gën a teey kon teey di segg mbir yi di xalaat balaa ngaa génne sa kàddu loolu dafa am solo ak di yaru di nangoo nekk koo xam ne dañ koy yilif maanaam da ngay nangoo nekk ku ñu yilif bul wax ni sunna laay dund yàlla ak yonenteem laay topp kon jeex na kenn mënuma conditionné kenn du ma digal dara man daal alxuraan lay xool ak xadiis jëfe li ci nekk déedéet mais da ngay nangu di laaj boroom xam-xam yi di diisoog ñoom ndax loolu mooy tax doo gaaw a juum wala sa ñuumte du bari maa nadima man istaxaar maa xaaba man istaxaar wala nadima man istaxaar dañuy wax ne kuy diisoo doo gaaw a réccu mais gis ku def li muy def ba pare man doog a ñëw nag di laaj xalaat damaa defoon nangam kon loolu jeunes yi war nañ cee bàyyi xel ñu xam ne sharia moo leen war a tënk ci lépp ak ci lu mën a doon bañ a jiital émotion moo sonal ñu bare yëg-yëg waxee yëg-yëg te mu leer leen li ngay wax nii du xam-xam boo jëlee exemple ci politique am na ci fu politique bi tolloon foo xam ne yenn jeunes yi nga xam ne sax ñu ngi doon góorgóorlu ci sunna ñi ngi wax façon wax yoo xam ne xam nañ ne lii l'islam nangu ko sharia nangu ko waroo jekki-jekki rek jël kenn yéegal ko foo xam ne comme yàlla wala comme yonente ay diw du juum ak yooyu yëpp ay ëppal la yoo xam ne maanaam sharia nangu nit nag lu mu am émotion lu mu bëgg dara wala lu mu bañ dara dafa war a tënku ci sharia maanaam sharia da ko war a tënk mais jeunes yu bari loolu daf leen di faat maanaam dañuy topp seeni bëgg-bëgg topp seen émotion bëgg buñ bëgg kenn wala bañ buñ bañ kenn dina tax ñu wax loo xam ne teguñ ko ci xam-xam tegoo ko ci diine nees tuuti rek nga commencé réccu naan su ma yëgoon nangam su ma yëgoon kon nit ki warta yàkkamti warta gaawantu warta jiital émotion am ca loolu dafa bëri ci jeunes yi loo xam ne ñoo xam ne daf leen di dal bind ab posté loo xam ne bi nga koy wax sax xalaatoo gaaw jël sa micro wax loo xam ne bi ngay wax xalaatoo loolu dafa jara bàyyi xel xam ne l'islam moo ñu tënk ñun ñëpp kon mbokk yi ci gàttal yii ay mbir la yoo xam ne suñ ko bàyyee xel di ko doxe suñ borom subhanahu wa taala mën nañoo muccal ci lu baree bari ci fitne yi nga xam ne mooy fitne yi jamono muy fitne yi lënt yi muy xalaat yu doy waar yi nga xam ne ñu ngi koy tasaare fu nekk ak fitne yi bànneex suñ borom subhanahu wa taala dinañu ci muccal kon yàlla ñu suñ borom subhanahu wa taala defal tawfiq defal ñu dégg ak topp musal ñu ci fitne yi bànneex ak fitne yi lënt allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabu'uthi rahmatan lil alamin amma ba'd. tabarakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran. ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te barkeel ko
guddal fan yi ci li nga xamante ne moom ci li nga xamante ne moom la gërëm. Oustaz am na ay laaj yi nga xamante ne rot na fi. fekk ci waxtaan bi la jëm. bu fekkee génn na waxtaan bi du ma ko mën a tontu. incha allah kii day laajte mu ne la ngeen di conseiller jeune boo xamante ne day jël boppam di ko wasaare ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. comme nan ban wasaare. day publier boppam ci réseaux sociaux yi exposé ay photo dugal ay photo ci vidéo. waaw loolu moom comme niñ ci wax léegi rek dafa bëri ay danger yu ci nekk te bëriwul njëriñ maanaam lan mooy njëriñ photo statut lan ban njëriñ la nit ki mënta tudd benn njëriñ boo xam ne loolu am na man wax ne nangam lay njëriñ dana ma indil njëriñ nangam pour nga tudd ko lu jafe la te mën na laa lor bokk na ci lor yi mooy al ayn dëgg la al aynu xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bët dëgg la làmmeñ ak cat lu am la lu am la ca li muy lor kenn xamul mu toll te façon lor bu nekk mën na koo lor nit muy aynu boobu muy bët ak làmmeñ yi tegu ci sa image ak ci sa jëm am na ñoo xam restaurant sax bu toogee dañuy foto lekk yeeg yëpp toog daane ñoo ngi restaurant sàngam bu ñuy tukki ne ñoo ngi am na ñoo xam ne ku la bëgg a may dina xam fu leen di fekk ndax fu nekk nit ñi xam voyage maa ngi nangam maa ngi aéroport maanaam mel ni nit ñi ñoom dañuy toog rek ngir di xool yow ci loo nekk nit ñi ci say mbir lañ yittewoo dañoo bëgg a xam ci looy nekk te moo tax nit ki dafa war di nekk ku discret ku nëbbu bañ a fësal ay mbiram lu dul loo xam ne mënta ñàkk loo xam ne jàpp nga ne lu baax la te dañ ko war a fësal ay nit mën nañ koo gis daa ciy roy muy ay vidéo yoo xam ne ay jàngale la ci jàngale diine wala ay vidéo yoo xam ne dañ ciy def lu baax wala dañ ciy joxe loo xam ne lu nit ci mën a jariñoo la wala yaa ngi ci wattani ko loo nit loo xam ne mën naa lor nit ñi nga tasaare ko ngir jublu ci jariñ nit ñi waaye jubluwoo ci sax génnee sa image kese su image bi mën a ñàkk sax doo ko def waaye jékki-jékki rek photo noonu nekk ci restaurant toog loolu nit ñi ban njëriñ lañ ciy jariñoo toog gi nga toog ci restaurant bi la lay jëriñ nit ñi kon yooyu dafa jaroo mooy tamit ñu bari dañ koy def noonu rek ngir plaisir waaw bëgg a wax nit ñi ñun ñu ngi dund ñu ngi ci jàmm am na ñoo xam ne dañ koy def ngir tontu ay noonu yu bari yooyu xam ne daanaka amul benn njëriñ moo tax loolu li muy lor moo ëpp rawatina nag jigéen moo ci raw nga posté sa image sa jëmm ay nit di ko xool képp ku ko xool fitna wu ci wala dara yow dañ ci am xarkaar boo wanee sa taar képp koo xool rek képp ku teg bëtam rek te bul wax ne day dem am na ñoo xam ne nañ ko capturer téew garde ko kooku foo koy jëlaatee foo ko effacé foo koy récupéré waate kon li ci nekk ci danger bëri na lool nit ki jullit bi jeune bi mais bu ko xarit yee ku nekk naan ko yow doo statut del def naan yooyu yëpp bu tax nga topp leen ci nit ki day def loo xam ne lu am njëriñ la ihris ala ma yanfa'u yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xëral ci lu lay indil njëriñ loolu dul indil njëriñ bari ko waaw. barakallahu fiikum kii day laajte daanaka mën nañ ko allier ñaari question nee na naka lay nekkee koo xamante ne day liggéey wala koo xamante ne day jàng ci établissement mu boole ko li nga xamante ne mooy nekk grand da'i mooy koo xamante ne day woote ci l'islam naka lay boole gi liggéey wala jàng école bi ak nekk koo xamante ne da'i la. waaw loolu lu mën a nekk la nit ki bu amee dogu am bëgg-bëgg lu bari mën na koo boole man ngay jàng ba noppi di gëstuwaale ci xam-xam diine man ngay jàng leneen jàng français nasaraan waaye di jàngale diine ci wet di ko boole kenn wax ne ñëpp nañ dem jàngi diine nañ tëj ñëpp bàyyi école français yi dem jàngi diine parce que xam-xam yooyu dañ koy soxla
muy xam-xami àdduna yi jullit ñi dañ ko war a jàng dañ ko war a yittewoo comme ni ñuy yittewoo xam-xam diini ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa bind àdduna ngir jullit ñi war koo dundal war a dundal àdduna wastaamalakum fiha la yàlla wax da ngeen war a dundal àdduna te dundal àdduna mooy nga jàng xam-xam yi nga xam ne ci la ñuy mën a jëfandikoo àdduna bi muy xam-xamu mbay muy xam-xamu leneen ak leneen ingénieur ak yeneen yoo xam ne jullit ñi dañ koy soxla saa bu jullit soxlaa dara gis mbokk jullitam boo xam ne mën na loolu taxawu ko ci kon yooyu dafa am solo waaye nag mu jàngaale diineem jàngaale xam-xam bi nga xam ne moo koy muccal ci àllaaxira ba kenn du ko mën a réeral fen ijji ci diine kenn du la mën a réeral te loolu boo ci demee ba yeewu ci ba xam ne képp ku wax te indiwul dalil min alquran wa sunna waxam jooju doo ko teg fenn su boobaa yow daanaka fer nga ijji lu nit rëy ci sa kanam su waxee yi muy wax ba noppi te indiwu ci tegtal bu leer nga xam ne kii ay waxam moom mët a jël su ko defee kon nit ki mën naa boole ñaar yooyu góorgóorlu suñu borom subhanahu wa taala rek dafay tawfiq soxlawut muy nekk daaye bu mag mën na ko bañ a nekk yow nekkal koo xam ne daal li ngay jàng sa yéene mooy nga ci sa bopp ko wala ginnaaw gi nag koo mën a laaya biir koo mën a jëriñ ci sa mbokk nga jëriñ ko ci te bañ a dugg ci loo xam ne xamoo lépp looy wax na nekk loo xam ne lu la leer nañ ñi la soo waxee li nga xam ne xam nga ko soo paree nga noppi loolu mooy li nga xam ne mooy conseil bi ñu jox képp koo xam ne bëgg naa mi ngi jàng xam-xam képp koo xam ne bëgg naa nekk wootekat ñëpp mën nañoo nekk wootekat suñu borom dafa digal ñëpp nañuy woote waaye nag balaa nga woote day tegu ci xam-xam al ilmu qabla al qawli wal amal xam-xam moo jiitu wax moo jiitu jëf kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. monsieur avant dernier laaj bi mooy kii lay laajte daa am kenn koo xamante ne ci beneen diine la nekk daa saako ci moom mu naaqasha mu def benn débat ci moom ak moom te moom mii ki nga xamante ne moom la saako ngir mu defa moom débat lii nii la taalibul ilm la aw taalibatul ilm mu ne lan ngeen di koy conseiller day nangu wala day bàyyi. débat ci diine ci méthode yi ñuy xëccee yi ñuy leeralee dëgg la bokk maanaam débat kenn wax ne baaxul ci méthode yi ñuy leeralee dëgg la bokk suñu borom nee na wajaadilhum billatii hiya ahsan ne nga débat ak ñoom ci anam bi gën a rafet waaye débat nag dafa am ay charte ngir nga def ko war nga am xam-xam bu baax ci li ngay wax moom mi ngay débat li nga xam ne moom lay wax war nga koo maîtriser tamit war ngaa maîtriser lënt yi muy indi ak question yi nga xam ne moom la lay laaj nga maîtriser ko ba mën koo tontu yu woo xam ne mu jub la waaye tamit war ngaa nekk di koo xam ne ku yàlla may la nga mën a wax ku mën a wax koo xam ne mën naa lay mën naa indi ay preuve mën naa argumenté yenn saa yi nit ki dana am xam-xam waaye du mën a leeral xam-xam du mën a wax kooku bu bañ a dugg ci débat moo gën ndax mën naa xam ba noppi kemi débat ëpp koo làmmiñ gën koo neexi wax ba la bëggoon leeral yëpp day jëlëndëm kële ay waxal mooy gën a leer ba ñëpp jàpp ne moo nekk ci dëgg ko defee ñu ne gañe nañ ca débat yu mel noonu yow soo ci duggee ba échoué ci rek fu mel ne yàqal nga lu bari bari lislaam te lislaam waroo fexe lu koy yàq di jóge ci yow kon su fekkente ne gis na koo xam ne moo ko gën a mën lool moo ko gën a jekk lool na woo kooku na ko tegtal ci kooku yenn saa yi nga dajeeg ay débat ci TikTok bi maanaam da ngay am lu la metti da ngay gis boo xam ne maam sa mbokk la sunna lay dund comme yow mais ma nga faible la ko mënu koo leeral mënta argument mënta indi dalil bu jub su ko tuddee xadis xamul si xadis bi wér na wala wér yooyu yëpp xamul waaye bëggam lu baax ak xëram lay topp bay débat koo xam ne ay nënt kese la yor ci cànkote la nekk waaye la muy wax mooy gën a leer dana fexe bu wax ba wër ko bu defee ñu daan ne daw na waa ji daw na ibaadu yi daw nañ nangam ñëpp lañ ciy boole daal xamuñu daal nangam te fekk yow yaa ko waral yow yaa dugg ci loo xam ne waroo cee dugg lépp loo xam ne xam nga ne sa capacité yeggul foofu sa xam-xam yeggul foofu
mënee woo da ngay joxañ koo xam ne moo la ko dàq moo la ko gën a man ci anam yëpp su ko defee kooku ñëw taxawee loolu su fekkee jar na ko bu ñu jàngatee mbir bi ba gis ne débat bi jar na yi am na débat yoo xam ne jaru débat yu bari yi ngay gis jaru ko woon man ngaa toog fi ngay toog leeral li ngay leeral ndax daanaka da ngay xool ci fin bi du mujj fenn dañuy wax kee wax après ñu daal ne jeex na ñëpp dem mu ñu xëyaatee ñu indiwaat même masala bi di ci débat waat loola mën nga cee nekk perte sa temps ay fan ngay nekk di suivre loolu rek mënoon nga cee jàng am masala xam ko mën nga cee mokkal ay xadiis yu bari mën nga cee mokkal ay aaya yu bari jéem a di jëndi sa bopp jàng fexe xam loolu moo ëpp solo foofu xam daal di jëfee mucc leneen yi nga xam ne moo ci topp ci ay débat ak yu mel noonu nga bàyyi ko borom xam-xam yi ñu féete woo ko yow nga muccal sa bopp waaw. dernier laaj bu mujj mooy kii day laajte jeune la boo xamante ne day laajte nee naka lay def ba bàyyi bàkkaar boo xamante ne da ci daanaka da ciy nekk souvent saa bu tuubee da ciy delluwaat masalan al-aadaatu sirriya. tey bàkkaar moom nit ki saa bu yëgee ne li muy def bàkkaar la mu koy metti kooku ba tey xolam deewut mi ngi yor xol bu dudd borom xol yi dee yi mooy ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar te duñ ci am benn mettit dañuy nekk en l'aise bu ñuy def bàkkaar loolu moom xol bu dee la danañ ci yàlla musal waaye koo xam ne mi ngi yëg gi mu yëg ne mi ngi def bàkkaar yëg gi mu yëg ne bàkkaar bi metti na ko waaye yàlla natt na ko ci saa bu ci jógee rek yàlla natt ko ci mu dellu wàcc kooku xolam deewagut waaye nag xol bi feebar na war naa jéem a faju ji war naa saafaraw ji ci yi nga xam ne mooy faj xol bu feebar ci ragal yàlla gën a bàyyi xel dee loolu day tax day saafara yu bari di bàyyi xel dee wala nga jàpp ne léegi nga faat di teg sa dee sa kanam loolu moom day tax da ngay décor lu bari dootoo ci duggati xam ne yàlla mi ngi lay gis yàlla mi ngi lay furlu ak muñ rek moom moo la ci moom mooy saafara sa jàngoro loolu ndax as-sabru anil ma'siya muñ ci mooy yàlla dafa nekk lu jafe nit ki dafa war a muñ di xeexat bakkanam di ko digal dara muy xeexat bakkanam ngir mooy loolu yenn saa yi bakkanam gañe ko yenn saa yi mu gañe ko waaye bu yàlla xamee ci moom loolu suñ borom subhanahu wa taala dana ko dimbal ak it muy saxoo muy ñaan suñ borom subhanahu wa taala jaam bi dafa war a fonk ñaan jullit ñi dañoo war di tàllal loxo seen borom di ko ñaan suñ borom moom ku baax la ku ubbil jaamam yi la nit ñi ñoom ñooy tëjal tuub nit ñi da ngay ko def bàkkaar bu mag nit ñi naan jeex na kii sànko mais yàlla moom tëjalul buntu ñi bëgg a tuub sama jaam yi yéen ñi bëgg a tuub ubbil naa leen bunt yi ku bëgg a tuub ñëwal tuub nee na boo defee bàkkaar sax jéggalu ko ma jéggal la nga defaat ko jéggalu ko ma jéggal la tant que yaa ngi jéggalu te jéggalu boobu dëggu ci sa xol nee na ma jéggal la kon borom bu baax la borom bu tedd la borom bu bëgg a jéggal la kon dee ko ñaan musal la ci bàkkaar yi musal la sàmm la loolu dana tax xañ na suñu borom subhanahu wa taala musal la ci nangu sa ñaar yooyu kon loolu lañ koy conseillé mooy mu jéem a xeex ak bakkanam waaye muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala ak mu sori tamit lépp loo xam ne mën na koo jegeel bàkkaar boobu lépp loo xam ne moo koy xëcc ci bàkkaar boobu mu sori lool bu dee fréquentation la mu sori ko bu dee leneen ak leneen mu jëm koo sori nekk ci foo xam ne xañ na dina tax bàkkaar boobu du dem ci xelam. aywa xam naa ni fa la ñuy yemalee li nga xamante ne mooy jotaay bi ñu ñaanal ustaz yàlla na ko yàlla fay ba koy guddal fanam ci li nga xamante ne mooy ci lu ko neex moom borom bi subhanahu wa taala waaye tamit ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi nekk yàlla borom bi subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xamante ne dañuy déglu wax waaye di ci topp li nga xamante ne moo ci gën ndaxte ñooy ñi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala gindi leen te ñoom ñooy waroon xel ya yàlla ci yàlla boole.
kon xam naa fa la ñuy yem incha allah aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.